ñun ak ñoom mais xoolal bañ leen fekkee golfu dañoo puus dem ba fan fee nuñ koy waxatee puusaat leen ñu daw ba Ravin puusaat leen ba Canada ñu daw soo seen drapeau bi booy fàkket si kaw tali Alquraanu Karim parcelle jóg ñu war a jëm fenn ne fii lañ jëm ku taxaw suñu kanam ñu foget la loolu noonu ñoom dañoo mer si waa parcelle wala ñoom bëgguñu ñu gis wala dañoo bañ nañu wax Balla Gaye mu jël Franc léegi bu ko defee yéen ngeen xaar ñu Géejawaay ngeen xool ba xam ñun dinañ jàll dem arène nationale wala duñ jàll ñu ñuy xaañ ay xeer di xaañ di daw ñu leen di dàkka ji ñuy daw nañ dem ci Balla Gaye ñu joytu ko ñu ne ko na jël Franc Balla Gaye yow laay waxal dama ne nga jël Franc comme que waa Géejawaay bëgguñu waa parcelle boo jëlee Franc léegi ñoom nañ ñu xaar buntu Ravin ñu xool ba xam ñun dinañ romb Géejawaay dugg arène nationale wala duñu romb Géejawaay dugg arène nationale boobaa boo leen ñu jaarloowee croisement Cambérène sax bu ñu fa état bi jaarloowee sax duñ fa jaar loolu leer na mais d'après bu ñu jugee ci Franc dañuy dem nag ci yaa oustaz parce que toogaay bi mi ngi bëgg a yàgg wax dëgg fa neex yàlla mi ngi jàpp mi ngi julli mi ngi nafar waaye nag gars yi nee nañ dañuy bëgg buñ paree ci loolu ñu dégg yaa oustaz ak diw taxaw na bu ko defee ñu mën a concentré wu ci combat fu mu toll waaw Modou moom ñëpp xam nañ ni fu ko waay munti fekk mi ngi si ay sportam Modou Lo ñëpp xam nañ ni fu mu moom gis nga ko foo gis booy yi mi ngi seen wet te booy li nga leen di gis yëpp pour nga gis leen ñu toog di noos bëriwul de non seen vidéo yëpp entraînement la Modou mi ngi si ay entraînement mais man su ma sañoon man Modou Lo ñi mu bëreel ñi mu jot a bëreel ci làmb yëpp du ci bëree kenn déet waay maanaam du may revanche non ñi mu jot a bëreel ñëpp bu ma sañoon du ci bëree kenn ndax ñi mu jot a bëreel ñëpp Franc moo war a bëree ñoom jamono bi d'accord Modou maye sens moo gën a métti maye revanche effectivement am na booy yi fi des na leen may sens ku ci mel ni dëgg la booy yi dese nañ tuuti sax mais nañ prouvé tuuti Modou may leen sens ku ci mel ni saakees mu mel ni nag Sa Thiès waa parcelle dañu ko yéene xaw ma dañu ko yërëm non yow yërëm fan ñu bu ko téye du ma ko daan ko nga ne yërëm yéene waaw mais pourquoi waa parcelle ñu bari boo leen tuddee ci booy yi ñu ne la Modou day moroomam mais boo nee Sa Thiès ñu ne waa garaaw parce que booy yi boo xoolee ñaara fi xaw a nekk moment bi pour Modou may leen sens muy Sa Thiès ak Reug Reug waa te Reug Reug dañ lay sànni dafa dañ naan la duñu moroomam waaw ba pare Sa Thiès moo daan Reug Reug d'accord boo fi bàyyee Sa Thiès waroo dem di jël Reug Reug d'accord maa ngi doon comprendre waaw moo tax moom man bu ma sañoon man ñu sama bëgg-bëgg man Modou Lo Sa Thiès lay may sens xaw ma Sa Thiès day prouvé waat beneen combat ba pare xaw ma mais loolu yëpp mun na nekk mais su ma sañoon képp ku mus a bëreel jamono bii nii balaa mu lay laalaat ñu jox la Franc mu càkkari la ba pare d'accord maanaam Franc ubbi def càkkari rek def càkkari ba pare càkkari rek d'accord kon càkkari billaay wallaay ba ci 2-0 yim ñu dóor Balla Gaye yim ñu dóor billaay wallaay gëm naa ni Franc dina ko dóor 2-0 wala 3-0 waaw déclaration nga defati billaay wallaay xam naa ni gëm naa ni man billaay wallaay victoire yooyu mu am si Modou Lo Franc da kay am si moom Franc mi billaay wallaay wa taala bu dawul avance moom gaynde la moom du daw moom gaynde gu màgget bàyyi leen di wax gaynde gu màgget Balla Gaye gaynde la ba léegi gaynde la doomu gaynde du jur muus bu ko juree du koy bëm mais gaynde gu màgget la kon ba tey yéen waa parcelle génnoo leen ci gaynde gu màgget bañaluñu ko gayndeem gaynde la mais gaynde gu màgget la moom li muy wootee ak combat bi nëgam bakkanam la ko jaraloon te bakkanam demul xam nga yàlla moom ku baax la waaw sunu borom ndeysaan ku baax la da nga koy ñaan lu bon sax du la ko may sunu borom da nga koy ñaan lu bon sax du la ko may comme nag sunu borom bàyyi na ko fi ba bakkanam demul na gore rek mu jël avance booy bi dugal si poosam su paree ci lee mu ñëw fii lu mu fa jëlee bëgg nañ lu mu fa jëlee bëgg nañ su paree si combat am lu mu fa jëlee bëgg nañ na teel a lekk avance bi nii rek bu bee waree yéex sax bii mun na jiitu contre mook Franc ñun bu ñu jógee dara waaye lu taxaw suñu kanam ñu fokk ñu dañ lay dër xoola keroog ba ñuy dem golf la ñu commencé sànni ay xeer
mais dootuñu ko defati. mais yéen ban problème ngeen am ak waa Géejawaay yi waa Géejawaay yéen bëri wóole nag ñoom ba pare di ñibbi yéen nag ñoom ngeen di am ñol-ñol lu xew. dama ne waa Géejawaay golf lañ ñu commencé xaar ñun ak ñoom mais xoolal bañ leen fekkee golf dañoo puus dem ba fan fee nuñ koy waxatee non non balaa PA yi fii croisement Béthio ñu puusaat leen ñu daw ba rafet. waa Géejawaay doon daw. waaw ñu puusaat leen ba Canada ñu daw gisoo seen drapeau bi booy fàkket si kaw tali bi. waaw gis naa loolu. waaw ñoom ñoo fa taxawoon dañu sànni ay xeer après lu ñu def waaye ñun bu ñu jógee ku taxaw suñu kanam ñu foget la barke alxuraanu karim parcelle jóg ñu war a jëm fenn ne fii lañ jëm ku taxaw suñu kanam ñu foget la. ma yaakaaroon ni waa Géejawaay ñoroon sonal booy parcelle yi. sonal dañoo oto fanaa da nga gis fu mu taxawee. non da nga gis fu booy parcelle tourné. non ah ñoom ay xeer lañu yor nekk si rukuy di xaañ mais bañ leen fa fekkee ñoom ñëpp dañu aal yoon bi nañ gëm seen bopp gëm seen dëkkuwaay lamb affaire de gox la nit da ngay gëm ñoom bu nekkee loolu noonu ñoom dañoo mer si waa parcelle wala ñoom bëgguñu ñu gis wala dañoo bañ nañu wax Balla Gaye mu jël Franc léegi bu ko defee yéen ngeen xaar ñu Géejawaay ngeen xool ba xam ñun dinañ jàll dem arène nationale wala duñ jàll. ma ne waa Géejawaay laa la wax comme que ñoom bëgguñu gis waa parcelle. ñun dañ leen di déranger ndax saa yu ñu amee lamb buñ fa jaaree ñu ñuy xaañ ay xeer di xaañ di daw ñu leen di dàkka ji ñuy daw nañ dem ci Balla Gaye ñu joytu ko ñu ne ko na jël Franc Balla Gaye yow laay waxal dama ne nga jël Franc comme que waa Géejawaay bëgguñu waa parcelle boo jëlee Franc léegi ñoom nañ ñu xaar buntu rafet ñu xool ba xam ñun dinañ romb Géejawaay dugg arène nationale wala duñu romb Géejawaay dugg arène nationale boobaa boo leen ñu jaarloowee croisement Cambérène sax bu ñu fa état bi jaarloowee sax duñ fa jaar. dama la ne bu boobaa état bi bu ñu jaarloowee croisement Cambérène sax duñ jaar croisement Cambérène seen yoon la ñuy jaar Géejawaay fekk leen fa dër leen Franc tey Balla Gaye duma ko duma yu métti daan ko ñu jógewaat arène nationale jaaraat Géejawaay ñibbi si te dara du xew. ñuy waa Géejawaay daw ñu xare de. dama la parcelle contour tous te parcelle kenn du ko def tous wax ji mun na bëri nii rek ku nekk di ngajaw wala xaañ daw mais ñun ñu jóg der yi jóg ndaanaani champion yi gaynde yi fii jiital booy yi barke alxuraanu karim bu ñu calmewul booy yi sax ñun booy yi ñoo lay njëkk bëm booy parcelle yi. barke alxuraanu karim ndax booy ay dof lañ duñ dégg duñ gis balaa nga koy xam jour événement yi ay làmb jot ak affaire yooyu noonu booy duñ dégg duñ gis ndam bi rek la ñuy jëli ji duñ xool leneen ndam kese moo tax lu taxaw seen kanam dañ koy maasaale. mais nu ñu mënee daan ba pare tamit war a ñibbi taxaw jël seen temps teg seeni bagage di xeex. waaw ñun chaque jour Géejawaay la ñuy jaar dem jëli ndam ñibbiwaat jaaraat Géejawaay chaque jour. xaañ daw loolu mboccoor yu ndaw yi sax mun nañ ko baget daw ay kaba jàmbaar dëgg da ngay taxaw jàmbaarloo wala li nga bëgg wax nit ki nga ñëw ba si moom taxaw mu taxaw nga ko nañu bàyyi yooyu nañu bàyyi affaire jalousie yi parcelle mooy déranger loolu nit mënu si dara barke Alaaji Fàllu Mbàkke et pourtant dafa mel ni man waa parcelle du ma gis ñoom ñu créer violence mais ñoom la ñuy dal seen kaw pour ñu yëngu. waaw ñun benn affaire moom moo nekk si ñun gars yi ñun xoolal wootewuñu daray violence boo xoolee booy parcelle li mu gën a gëm mooy sangu ba naay set wi ci jam foor moo tax booy parcelle bu doxee rek ñu xàmmee ko mais gis nga boo gisee booy parcelle si sañse bu muy sañse ak jam foor bu muy jam foor set bu mu set si wiise bu mu si wiise ba tax nga bugg ko yeb bis boo leen talantee di nga xamante ni booy paya kuy tàng wala kuy ëpp safara mu la ëpp safara. ginaar gi de seede na la ko. barki alxuraanul karim laa la waatal jàmbaar loo lañ gën a mu ne wax ju bëri munuñu ko gars yi ñoo ñuy waxloo nii rek ndax seen business yi ñuy def nii. allahu akbar dégg naa ne dagal di fi yeewoo. dama la ne parcelle amul tapet loolu depuis sunu maam yi la ba sunu papa yi. ba sunu ndijaay yi ba sunu garaa yi ba ñun tey sunu rakk yi loolu du fi dañ wax ju bëri nag ngebej loolu ñëpp ko mën mais góor yàlla dëgg te sax amul ay ñun xamante nañ jàmbaar yi xamante nañ xam nañ ni ñii ay défiant lañ xam nañ ni ñii ay jàmbaar lañ
soo comprendre nga. chaque jour moo wax la ko dëkk boo dem day am jàmbaar mais day am ay défiant dëkk boo munti dem si saayit bi mais nañu bàyyi loolu làmb affaire de gox la man tey rus naa faral benn mbër buy bëree beneen secteur sax ma taxaw naan mbër bee laay faral damay taxawee position neutre loolu du ragal mais sama biir xol ki ma faral dinaa ko yéene ndam ñaanal ko. parce que munu ma ne parcelle laa gëm ba pare parcelle laa dëkk suba benn mbër jóge Pikine di dem di bëre keneen may taxaw si média yi naan moom laa faral non mun naa dem ba kër mbër boobu supporter ko ànd ak moom esat ñaanal ko yàlla mu am ndam mais du ma taxaw si média yi naan mbër bee laa faral boo ko defee rek cuub nga sa drapeau gëmatu sa dëkkuwaay. right yaa ngi commencé fii. right mu mel ni kon civilisation bi ngeen di woote ci seen jëmm. kon moom ngeen di sunu woote ci dëkkuwaay seen moo waral défiant yi di siisu. civilisation bi ak gëm parcelle bu ñu doon loo wax ñu ne la parcelle kase looloo waral ñi nga xamante ni du ñu ay jàmbaar du ñu mën a bëgg ndax boo dul jàmbaar doo bëgg jàmbaar. waaw suñu borom moom moo bind ñii nekk ay nangukat bind ñii nekk ay bañkat gis nga ñiy bañ dañuy bañ ba keroog ñuy dee ñii nangu dañuy nangu ba keroog ñuy dee moo tax boo nekkee bañkat da ngay dem ànd ak bañkat. soo nekkee nangukat nga dem ànd ak nangukat. mais nangukat bi ak bañkat bi bu ñuy ànd looloo waral ñaari gaayen yoo xam chaque jour dañuy xuloo xeex parce que kii day nangu kii di bañ. loolu la ñuy dëkkee rek xuloo xeex. parce que kii da nga koy nangul loolu yàlla moo ko def mu nekk bañkat kee tamit nga nangul ko ne yàlla moo ko def mu nekk nangukat. ñëpp mënuñoo doon jàmbaar ñëpp bëgg doon jàmbaar mais ñëpp mënuñu doon jàmbaar. yàgg nga ma ko yàlla mooy bindee noonu mais boo dee jàmbaar àndal ak ay jàmbaar boo dee nangukat nga dem ànd ak ay nangukat boo ko defee doo sonn. loolu leer na loolu leer na. mais bala ñoo tëj rek maanaam ma laaj la ci cadre jàmbaar bi bañkat bi nangukat bi siisumaan yi ci waa parcelle. loolu lan moo koy dindi lan nga gis ni moo koy dindi exactement. non gis nga parcelle tey benn affaire moom moo fi nekk mooy dañuy gën a xoolaat suñu bopp gën a gëmaat suñu bopp dama koy wax booy parcelle Cambérène Grand Médine nañu gën a gëmaat suñu bopp gën a xoolaat suñu bopp gën a déggoo ci lépp di xàccandoo di dóorandoo te xam ne gis nga parcelle yaa tout li am parcelle amul fenn sunu mbëri sunu sportif yi fi nekk ñi ngi reyante pour chaque jour parcelle am ndam comme ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk sunu seen ginnaaw lépp loo xamante ni kàddu la ñu koy wax nañ ko xoolaat ba pare nañ ko xoolaat mbaam nag wékk na doom jamee bañu ko mais ñun nañu defarwaat bu baax parcelle Cambérène Grand Médine di déggante di xàccandoo di dóorandoo te xam ne ñun gars li fi am chaque jour moo wax leen ko États-Unis rek la am ngandi écartu géej moo am parcelle ak ngandi àll ñun rek ngay wàcc suñu géej dox écart bu rëy doo ko egg si ndox bi boo demee fii Soprim ba golfu lépp àll la parcelle yaa tout képp ku war a génn parcelle dem di ko féeyi feneen ñëwal nga féeyi ko si maaru parcelle bi moo gën féeyi si sa dëkkuwaay moo gën fuuf nga dem si dëkkuwaay jàmbur di féeyi maan yi nañ bàyyi féeyi bi xam ne ñoom parcelle lañ dëkk xam ne ñoom ñooy lépp xam ne ñoom xoolal ñoom ñooy ndaanaan yi waa parcelle ñooy jàmbaar yi ñooy ndaanaan yi comprendre nga nañ gëm suñu bopp ñun la affaire bi ñun la barke Alaaji Fallu Mbàkke 100% sax ñun ñoo ko créé ñëpp taw di ko créé waaw 100% bi parcelle léegi nekkatul 100%. léegi lan la famille deret macha allah léegi famille la deret ñoo yeewandoo di ndékkandoo di añandoo di réerandoo famille ku si dugg yaa si des li ci gën a yéeme mooy seen mbër yi solante yére loolu yéem na ma loolu amul fenn de wala loolu du gis nga loolu teewul waa PA yi xoolal mbër yi ngi gisee xam nga tey benn affaire moo fi nekk mooy parcelle boo xoolee nekk ay écuries yoo xamante ne ay écuries yu mag la ay champion ñoo si nekkoon ay écuries Pa Birahim Ndiaye ay champion ñoo fa nekkoon comprendre nga mais lenn rek la ñuy dolli mooy képp ki nga xamante ne da nga am combat ak écurie boo munti nekk na gars yi di bàyyi seen écurie di dem di la jàppale
d'accord. bu nekkee dafa am mbër bu nekk man la sum waay écurie dóoraat am làmb na mbër yi di bàyyi seen écurie yenn jours yi di dem di ko jàppale bu nekkee dafa am écurie ñoom óbbali fii Moussa Jumbi dem si yàlla si yàlla na fa gaay di dem na fa gaay di dem di leen jàppale Rock Énergie noonu écurie jàmbaar noonu écurie Pa Birahim Ndiaye noonu écurie Grand Médine noonu ñuy demalante noonu te xam ni parcelle benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar loolu yàgg nga ma ko wax. ñun loolu dañ koy bëgg ñun ñuy supporters yi dañuy bëgg man la sum waaye ñu ne tey de ñang baalo talfa nuñ koy waxatee óbbali anaconda maanaam cof mbëri yi yeneen écurie yi ñoom de tey écurie ñoom anaconda la ñuy entraîné tey bu ko parcelle yëgee image boobu dañuy fees del ci école boobu ok image bu rafet la image bu neex la gars yi talante beneen mbër bu amee loolu mbër yi noonu lañ ko war a doxalee man pour man d'accord lu mel noonu moom ñu man dama toog ak yow waxtaan ak yow du émission bi mais hors émission nga wax ma ci loo xamante ni defe naa ne ay idée la yoo xamante ni yu mën a boole la idée la yoo xamante ni yuy ràbb la tey idée yu rafet loolu ma bëggoon man ak yow ñu def ci émission à part waxtaan ci ndax kat man mii doomu parcelle la te yow it doomu parcelle nga te lu ñor parcelle ngay wër te moom ngay xool mais loolu comme li ma la wax léegi dañ ciy def émission toog ci maag yow waxtaan ci temps bi nga ñu mayoon daanaka jot na léegi dañ lay ñaan bu ko defee nga daal di def sa dernière kaddu ak li ngay tàggatoowee incha allahu rabbi ñu jàppaat émission waxtaan ci 100% parcelle bi wala famille parcelle waa ñu ngi ziar ñëpp tamit rek comme noonu di bëggee ñëpp di ziar monde entier di ziar xalifa diine yëpp di ñaan maam borom daaru muxti yàlla na fi yàgg te wér di wax ñi nekk si prison yi yàlla na leen sunu borom jëlee foofu mu nekk li nga xamante ni moom moo gën si ñoom ñi nekk si lalu hôpital yi sunu borom fëgg seen bopp ñu jóg ak jàmm ñi am jàmm gën a yokku si ñoom ñi amul jàmm yàlla defal leen jàmm